lan ngay wax Ousmane Sonko avenir am ci wàllu taxawaayam ci réew mi. waaw kooku de moom li ma ci xam. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ngi bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne mbokk yu mel ni ñu koy defoo rek di faral di defee muy seen jotaay kàggu mag ñi mbokk yi seen jotaay kàggu mag ñi rek tey mu mel ni am nañu mbégte gu yaatu tey toog ak ki nga xamante ni moo di Serigne Fallou Gaye mi nga xam ni tabarkàlla xam-xamam màcc na lool ci wàllum lasraar di ak wàllum pajum cosaan tam ñu bare xamee ko ci li ni mel ñu fekk ko tey ci tool yi nga xamante ni ñu ngi ko fekk fii ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké mbokk yi nag duñ ci sori li ñu war a yaatal bari na lool waaye adresse bi nag di leen xamal Touba la Jannatul Nahim fi lañ ko fekk sëñ Fallou namoon nañ la lool waaye téléspectateurs yi tamoon la lool di la wax asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Mountakha ñu itam ñoo ngi leen di ñu itam namoon nañ leen lool waaw te gëjoon a def lu comme lu mel nii. waaw ndax lu mel nii moom daanaka mag naa ne yow rek yaay tax ma def ko. wallaay wér na. waaw at man ko defee woon daanaka boobu ba léegi. yow yaa ma ci dugalaat ci yu mel nii. wallaay ndeysaan yaa tax ma defaat ko waaw. tabarkalla muy lu wér mbokku téléspectateurs yi ndax ni ma ko waxee saa su ne waxam bariwul léppam jëf la te ku ko xam-xam li ni mel ñu di ko ñaanal yàlla sunu borom guddal sa fan lool ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul ci barke Cheikh Mahamadou Fadal Serigne Fallou mu mel nii tey niñ koy faral di xamee rek lu ci bëree bëri tey ñu bëri xam nañ la ci wàllum ñaan yàlla muy point fort boo xam ne ñëpp nangul nañ la li mel ci wàllum pàcc waaye tey ñu fekk la ci sa tool yi te yoroo sax tool waaye ay tool lañu wax waaye benn si sa tool yi ñu fekk si la si lan moo waral li ni mel ndax loolu dafa bokk ci wàllum sa wàllum liggéey. waaw ñun moom xam nga Sëñ Mountakha daanaka li ñuy def lépp ci àll bi la xaj ndax daanaka mbiru faj ak ñaan moom daanaka lépp ci àll bi la waaw ndaxte garab yi ngay wut ci àll bi la am li ngay liggéey ci àll bi la am dal gi ngay bëgg pour mën a wér de ci àll bi la am moo tax daanaka moom lii mënta ñàkk ci ñun waaw moo tax daanaka moom bu ñu nekkut fii ñu ngi ci yeneen tool yi sori yi waaw moo tax moom daanaka ñun daanaka lépp lu ñu def rek ñu koy defee ci àll bi ndax moo ëpp dal tabarkalla waaw ndax li ngay liggéey maanaam xajut ci du xaj ci biir dëkk ba macha allah tabarkalla jërëjëf sëriñ Fallou Gaye tabarkalla mbokk yi muy jotaay bu nar a am solo sëñ Fallou mu mel ni ay jamono bu ñuy ubbee mënul ñàkk ñu waxtaan ci li nga xam ne moo di listixaar waaye tamit ñëw wax seet ndax ñu ci bëree bëri dañuy wax listixaar ak seet ñu bëri ba léegi dafa leerul seen i bopp sëñ Fallou ñu bëgg nga leeral ñu ko décortiquer ko askan bi ñu mën ko xam waaw listixaar de ak seet moom daanaka sorewun waaye nag du benn ndax listixaar mooy dañ koy fanaanoo waaw seet nag mooy ñi nga xam ne da ngay ñëw léegi ñu defal la ko léegi waaw teewut nag ñoom yëpp la ñuy def ndax duñ dugg ci mbir te seetuñ ko noppi waaw comme ni ñu la ko waxee woon ca bu njëkk ba rek moom daanaka doomu aadama ak ku mën a doon rek boo ñëwee moom boo toogee moom li nekk ci yow lépp des na la ko wax waaw ak lu mën a demee waaw ak boo même boo fi nekkut it moom boo wooteel téléphone rek wax sa turu yaay ak dëkk cosaan fi ko juddoo moom boo ko defee rek bu soobee yàlla lépp lu ne ci yow rek dis na la ko wax waaw wax ku leer goo xam ne si moom boo paree yow si bopp di nga xam ne li ñu la wax nii maanaam mooy li ne ci yow sëñ Fallou ñu bëgg wax tuuti ci wàllu secret wàllu ñaan yàlla ak li ngay wax ni ndax dafa am solo lool te sëñ Fallou ku la gis itam ñu bëri ñoo xam ne dañuy dem ba mu yàlla ne la kooku sëñ Fallou Gaye rek ma ci doy sëñ Fallou ma ci doy sëñ Fallou bëggu nañu xam mbir mi lan la ndono la njàng la ba tax na am na ñoo xam ne dañuy am ñàkk ki ñaan lool ne dem leen ba ci sëñ Fallou lii moom di suñu domaine waaw dëgg la yàlla moom xam mooy may nit moom kenn judduwalewul dara moom ñëpp dañoo ñëw rek fekk fi lépp waaye nag moom leen li dañ koo donn leen li tamit dem nañ ci bitim réew ak moom fu ne wër nañ ko fa waaw ci àll bi Guinée Bissau Conakry foofu yëpp dox nañ ko ba maanaam mag mu baax mun gisit fex nañ ba weccante yow ay yoo xam ne yu baax lay doon yu amal nit ñi njariñ lay doon tabarkalla waaw macha allah sëñ Fallou mu mel ni tam loolu dafa am solo waaye ni ñu ko waxee ni tey ku la xool tey nee naa la bari na ci yi nga yor macha allah ci àll bi nga nekk fi waaye tam am ci ay tool yoo xam ni teewul ba léegi da ngay taxaw di ci bay waat lu am solo ginnaaw yàlla ngay nekk ñaankatu yàlla waaye lu ci dee dañuy gis ni am nga fi nga xam ne fa ngay beroo di wéetal sa borom loolu ndax wàllu côté xëlwa yi la wala dafa am ay yoo xamante ni si nga koy faral di defee waaw xam nga ñaan mooy li ma la waxoon ci kii rek ñaan moom daanaka boo gisee bâtiment bii ñu tabax ci àll bi maanaam loolu lay jëriñ daanaka bu nu amee xam nga tamit mënoo jël yi fi jàmbar ba noppi toog ci biir dëkk ba nit ñi di ñëw di rang ndaxte yu bari sax dañuy jàmbat ci ñàkk ay jafe jot téléphone waaye daanaka moom yëpp nañ ñu comprendre ndax lii rek moo ko waral waaw ndax tamit maanaam nit yëfi jàmbur mënoo ko jël ba noppi nit ñi wóolu la doy loo la xam nga ak doy loo daa métti nit doy loo la bàyyee la boppam ne la kat ginnaaw yàlla yaa ma ci doy
ba noppi tamit nga toog ci biir dëkk ba tamit maanaam téye alal ba noppi te liggéeyaloo ko dara wallaay ndeysaan waaw moo tax daanaka fii moom mook Touba daanaka benn la Touba ngi nii waaw daanaka fii moom daanaka lu ñu am mooy lu ñuy def ci loo xam ne ci àll bi lañ koy defee rek fii lañ koy defee muy mbaam yooyu ñuy bàyyi ak yëpp lu ñuy def rek fii lañ koy indi tabarkalla fii lañ koy yeew tabarkalla waaw ba bàyyi ko jot par guddi ko ñu ñëw taal suñu oto ñëw yóbbu ko def ko del si waat suñu amee lu ñuy liggéey dañ fi toog léeg-léeg am fi ay fan waaw macha allah jërëjëf sëñ Fallou mu mel ni tam yàkkamte waat naa dajeeg yow ci li nga xamante muy secret mbaam sëf li nga xamante ni àddina wërngal këpp képp ko ko defaat tam mën nañ ne copie collé la collé la li ñu naan copie collé wala sax pirate ñu gis la nga waxoon ci mbaam sëf ay secret yoo xam ne daj na àddina waaye yëngal nay woon jamono sëñ Fallou mel ni foofu ñu dellu si waat ndax loolu nekk na loo xam ni identité la boo xam ne ku ne mbaam sëf rek dañ naan kooku sëriñ Fallou Gueye lañ ko njëkk a dégg mu wax ko mën nañu wax ni mat na ñetti at ci ginnaaw secret mbaam sëf boobu laa bëgg ñu dellu si waat ci ak njariñam yi nga xam ni amaana askan gi ñoo ngi soog a jàkkaarloog sa jëmm ji waaw loolu de ëpp na ko sax ndax màggal nga màggal si woon waaw ci laa njëkk a waxee ci lu mel nii ci laa ko kii yoon a wax ci laa ko mujjoon a waxee yaakaar naa dëgg la waaw daanaka ñaari émission yi ma ci defoon yu tegaloo yooyu nga defoon yëpp ci benn bis bi moom nga ma ko defaloon dëgg la ci laa mujjoon a def émission nag ëpp na ñeenti at boobu ba léegi defaatuma émission dëgg la boo xam si ndax sama émission ku ko dégg rek sa baat la ciy dégg yow si mun taxaw wallaay dëgg la waaw émission bi ma def yëpp yow yaa ma ko defal benn boobu laa ma sa def alhamdulilah waaw ba ma koy defit booba nit ñi xalaatuñ sax loolu waaye nag yooyu day doonu mag ñi xalaatuñ ko sax wax am na ñoo xam ne sax xañ na dama ne xamuñu ko woon xam nañ ko ndax xam-xam moom doone man rek maa ko xam bari nañu ko xam ndax kilifa yi dañ koy def di ko defal njaboot gi dëgg la kon nag dama ne man dong maa ko xam sëñ Fallou nga baal ma mbaam sëf parce que bëgg naa ñu xam ci secret mbaam sëf bu ñu ko waxee mooy bu jigéen bi wala bu góor bi ndax loolu ñu bëri dañuy laaj ni ndax sëñ Fallou moom secret ak li mu làmboo ci mbaam bu góor la wala bu jigéen waaw mbaam ngonk lañ koy wax nag mooy bu góor mbaam ngonk mooy bu góor waaw waaw du doon bu jigéen mbaam ngonk lay doon bu góor waaw yan secret ki nekk yoo xam ne askan wi tey ñoo ngi koy bëgg a fas yéene déglu tey waaw mbaam ngonk de maanaam liñ ciy def maanaam buñ la bindalee sóoratu yusufa baat buñ àgg ci baat ba suñu borom tudd yusufa waaw dañuy bind yaa jamilu sa tur yaay ba saar yu jeex sóoratu mariama noonu lañ koy binde sóoratu jinne baat buñ àgg ci baatub jinne muy xul ooxiya baat buñ àgg ci baatub jinne dañ fay bind yaa jamilu sa tur yaay ba saar yu jeex suñ noppee am na xaatim boo xam ne moom lañ alfu bu yooti waaw alfu bu yooti mooy itam suñ ko liggéey ba noppi dañuy wut ñeenti mbaam yooyu ñu takk saret ñu wax mbaam ngonk ñeenti mbaam bu ko defee ñu bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd ñu yóbbu mel mbaam mi penku fekk ko ci àll bi sange ko saaf wàcc mu dem ko for baax na ko for baax du wàññi kenn dara su subaa ñu yóbbu mel mbaam mi soow sange ko saaf wàcc mu dem kooku moom damaa jëlale ubbeeku damaa jëlale wërsëg damaa jëlale alal mais kaaraange ak lépp lu doomu aadama war baax ci doomu aadama rek da ko ëmb nit ku ne war nga ko am waaw nit ku ne rek war nga ko mën a am ndax soo ko defee maanaam lépp lu ne woon ci yow ci ay liggéey ak ay cat ak ay liggéey ko muteeg lépp lu mën a doon ci lu bon rek day sottee ko ci mbaam mi nga xam na ne jinne ab armée la mooy tàkk-tàkk jinne fi ne bu faatoo fii day tàkk dëgg la ab doom boo fekkee fu ab doom nekk nii ñu naan daa neen fu doom bu neen nii foofu lañu naan armée lu jinne dañ naan la jinne moo gaynde mooy faat di jinne ba mu dee wala suñ borom faat ko jinne moom day tàkk moom bu faatoo te mbaam itam loolu foofu lay xalangoo moom booy xalangu waaw nga mbaam moom fa lay sangoo la ñuy wax sax sangukaayu mbaam waaw fi ne mbaam ngoog fi ne boo ko tekki woon day daw ba ci sën ba mu doog a xalangu waaw léegi nag boo fekkee sàngi nañ ko mbaam mi yow li ne woon ci yow lépp day jël dem ci mbaam mi mbaam moom borom bopp mooy yàqu-yàqu yi d'accord sën bu mu njëkk a jëm séeb bu mu njëkk a jëm ba xalangu ca ba yël bu rek li ne woon ci moom lépp mooy tam bu dee liggéey day toj bu dee rab wala jinne wala lu mën a doon dana dellu fa mu jóge woon te dootu ñëw ci yow waaw sëñ Fall foo dolloo secret boobu ndax loolu dafa yëngal jamono waaw secret boobu nag dañ ko moom yàgg na ci ñun secret boobu secret mag ñi la moom tawarkalla secret mag ñi la macha allah sëñ Fall ndax parfois ndax loolu fi ne bu la ko defalee buñ la ko defalee maanaam doo xalaat kii jébal ci man jinne la doo xalaat kii jébal ci man rab la doo xalaat saytaan doo xalaat dara ndax da ngay xam ne dara lu jiwut ci yàlla mënut ci yow dara të nga moom da ngay të te benn yoon nga koy def sa àddina nga koy def sa àddina boo ko defee moom daanaka jëru ngay teg gàllaaj waaw ak wàllu bay rek yi nga doon wax noonu yëpp yaa ngi ko lu ma sa ne ci sa yaram rek ci lu bon rek day moom day mel ni diggu la jam ñi sekkil la ko allahu akbar day toj te wërsëg it xéwal itam noonu ko bàyyee benn jëm penku nga bàyyi ba suba nga yóbbaal benn saalum nga bàyyi ba suba nga yóbbu benn gànnaar benn saalum benn gànnaar penku sow saalum gànnaar noonu koy bàyyee noonu ba pare soo xasee bàyyi
moom li new ci yëpp jóg te foofu itam côté bu ne wërsëg dina fa jóge ñëw ci yow. alhamdulilah rabbil alamin côté bu ne. moom xéwal dina feeñu moom. tabarkalla te itam barab boo nekk di fa liggéey. di moom ca kaw yaay ne ca kaw. alhamdulilah waaw kenn du la féete kaw. tabarkalla waaw par force moom. muy lu am solo. waaw mbokk yi muy secret boo xam ne secret mbaam sëf muy maam onk moom wax nga ko léegi mu nekk loo xamante ni mbaam ngonk waaw mu nekk loo xamante ni turu sëñ Fallou loolu dafa mel nag xam-xam cosaan yi da nga ko def sa moomel ndax li ngay wax ni sax lu bëri wax fa dëgg yàlla bu ma koy wax sax damay am problème ma xam ni néew nit ñu di ko dégg mu mel da ngaa yàgg dox ci xam-xamu cosaan tamit mu nekk loo xam ne lu wér la ba léegi ndax ni ma ko waxoon xam-xam fa mu ne woon ba léegi mu ngi fa tabarkalla sëñ Fallou mu mel ni waxtu baa ngi bëgg a dab mu ngi ñu bëgg a dab ñu ñëw ci wàllu ngóora kooku tamit ni may waxee bii tamit dama koo yàkkam maanaam fi ne mbaam yooyu fi ne bu ñu ko bàyyee waaw secret bi njëkk a ñëw ci doomu aadama ci waaw mooy cangaay bi mu lay njëkk a génneel waaw mooy cangaay bi ci ngeer est-ce que mas ngaa waaw xam nga ko ngeer kii de jàngaloon nga ma ko waaw waaye nag kii nag amul nawet amul njolloor moom waxtu woo ko fekk day may xob moom nii lay mel allahu akbar doo ko fekk mukk mu wow ko xam ngeer xanaa ñu gor ko de noor boo fi ñëwoon noor nii lay mel allahu akbar waaw xanaa gor waaye boo moom tànk mi ngi dund moom nii lay mel du ñàkki xob moom allahu akbar waaw ki fi ne secret bi mu ci njëkk a génn da nga koy togg ba mu ñor bu ko defee moom itam saafara si muy àndal moom itam ñu ngi koy liggéeyee moom itam Muhammadu Rasulullah lay àndal ak yeneen yu muy àndal tabarkalla su yéene alam nasara ak xaati yu muy àndal su noppee lii nii dañ koy togg ba mu ñor waaw jël loolu ma la wax noonu waaw def ko ci di ko sangoo la ilaha maanaam lii moom foo ko fekk day may xob moom kenn dut la dimbali sa àddina waaw àddina moom kenn dut la dimbali moom ni muy béggee di ñëw rek na la boo ko sangoo moom ba mu kii sa yaram waaw ci kàttanu yàlla moom kenn dut la dimbali foofu la fekk di nga am xaalis bu soobee yàlla alhamdulilah muy wàllu wërsëg waaw alhamdulilah rabbil alamin sëñ Fallou xam nga àddina moom dafa bari ñoo xam ne métier mi léeg-léeg ni damay woo di ma ko wax dafa bari ñu ci dugg te bokkuñ ci waaye nag moom daanaka boo seetee wax dëgg yàlla maanaam lii ñuy wax nii ñun moom ñi ngi sant yàlla defal sama émission bi fii ak ñetti at waaw maa ngi woon ay kër maa ngi ay oto dëgg la te boobu mosuma dugg ci média wallaay dëgg la maa ngi sant yàlla Touba gii may liggéeyat mosuma koo génn dëgg la waaw ku ma fekk Touba nga may fekk déwuma Dakar déwuma fenn liggéeyuma fenn dal maa ngi Touba te foofu yëpp am naa fay màkkaan nag yu ma fa mën a liggéeyee waaye teewut fii la ma nit ñiy fekk alhamdulilah waaw kon nag jërëjëf muy lu am solo ndax li nga wax noonu lu wér la ndax ba ngay avant ngay dugg ci média teraanga moom ñëpp nangul nañ la ni loolu moom fi lañ la fekk macha allah bu defee média itam yaa ngi koy dox te loolu yëpp yàlla lii moo ma ko may waaw di tegtal yi mag ñiy def waaw ma di ko jëfandikoo jërëjëf waaw alhamdulilah sëñ Fallou Ngora fa laay tëjee kenn dut la dimbale moom bu soobee yàlla alhamdulilah sëñ Fallou Ngora mu mel ni dañ cee li ñu la wax ne dañ cee teg tànk moom tam mu mel ni am na semmiñ goo xamante lëmbe na jamono mu mel ni amoon na fas boo xam tamit génne woon nga ko fi man daal dama doon toog ba mu yàgg man ne lii maa ngi koy soog a teg sama gët maa ngi koy soog a gis te si yow laa ko gisee woon ba léegi tamit mu mel ni wàllu tey la gën a ay ci wàllu ngóora néew kattan waaw semmiñ bi de dangaa xaw a sori sax moo tax du ma ko kii waaw waaye mooy semmiñ rek ñi xam semmiñ waaw jot li ma kii nii waaw bii moom day bu weñ bi moo tax waaw bu weñ bi waaw bii moom du semmiñ waaw moo daanaka ñuy jaay ñu bari sax ay bitim réew yii la ñuy gën a am waaw waaye nag du bii mais bi ànd ak bant bi voilà semmiñu bant bi nga xam si ne nii waaw weñ gii day dugg ci biir bant bi dañuy wekki bant bi dañuy wekki weñ gii teg ko ne waaw jël fas jël buumu xiir yi ñuy defaree ndomba yi moom la ñuy jël di fas muy dugg fii di fas muy dugalee fii waaw bën bi waaw boo ko keppee ni sa ñaari kii waaw di teg ko dugal nii waaw di fas di génn di fas muy dem ba mu génn fii waaw bu fas gi génnee fii waaw loolu la ñuy wax moom kooku la ñuy wax yësi bu fekkee ñu takk la xalaat dañ ci saase bu fekkee da ngaa tëlee dañ ci saase bu fekkee da ngaa néew kàttan dañ ci saase sa giru dund tam du doo tële incha allah loolu da nga koy renouveler maanaam da nga koy bamtuwaat ay jamono wala suñ la ko defalee ba pare waaw suñ ko keppee nii waaw dugal fii fas gi waaw di fas di xëcc di fas boo fasee xëcc ba li nga dugal fii car li mujjoon fii nga génnee ko waaw ba pare da nga koy baxañ ñii waaw teg sa kaasum ndox nii dugal ko ci ndox mi waaw fekk weñ ji nga génne waaw kii mi ngi ci toog kii ñaan la moom mi ngi toog ci weñ moo ngi toog waaw teg kaasu ndoxam fii yow boo fasee ba mu génn nga jël fas gi baxañ ko dugal ko ci ndox mi waaw boo ko dugalee ci ndox mi moom ne ko seppil moom mu daal di nal mu daal di génne fas gi waaw takk ko daal di yëkkati ndox mi naan daal di jóg taxaw wàcc weñ gi
waaw loolu xanaa jooni jooni la. kooku li ma la wax kay bu dee ku taxal dañ changé bu dee tey dañ changé bu dee ñëw kat dañ changé. waaye yow mais sëñ Fall li ma jaaxal dun kenn du mën a tax xala bu dee ku nekk réew ma tam. waaw fa laa jëm moom lii doog ko it maanaam moom bu àggee. waaw day wut moom lu mel ne jësi wala paako mag ndax yi amul réew ma. waaw boo ko fasee ba noppi da nga ko def ci ambuloo fas ci yónnee ko. waaw bu àggee day wut lu mel ne jësi wala paako mag ci lay toog. waaw bu ci toogee daal di génne fas gi ci ambuloo bi. waaw daal di koy dugal ci ndox mi. waaw daal di koy seppi naal ba mu set. waaw takk ci ndigam moom dëgër daal di jël ndox mi naan doo ko wàcc ngànnaay loolu mu toogoon. doo ko jóg taxaw. waaw mais lan moo koy yàq sëñ Fall fas moom amul lu ko yàq booy ànd ak soxna si day ne sa ndigg. waaw moom toujours daal mi ngi sa ndigg. mu ngi sa ndigg. waaw tekkee ko daal moo koy toj. ndax bi nga koy takk da ngaa toogoon ci lii. dëgg la takk ko waaw waaye tànk mi ngi sa ndigg moom incha allah moom. jàmm rek kenn dut la man déedéet. tabarkàlla kenn am kër ga moom jàmm rek. waaw jàmm rek tabarkàlla mbokk yéen a dégg loolu muy lu yéeme. ni ma ko waxee rek moom toujours rek ci xam-xamu mag ñi ndax li may koy faral di waxee di ko dégg lu bariwul wax moom rek laa njëkk nañ ko fa. lan ngay wax Ousmane Sonko avenir am ci wàllu taxawaayam ci réew mi. waaw kooku de moom li ma ci xam mooy àddina moom nit ak ku mën a doon àddina moom ka la gën a déglu ndigal ka la ëpp kilifa. waaw moo la gën. tabarkàlla waaw nit day am kilifa. waaw nit ki la ëpp kilifa rek moo la gën ndaxte kilifa sëñ bi du tuuti. waaw du tuuti. tabarkàlla waaw ndaxte maanaam Sénégal gi loolu lañ rawee ñëpp. dëkk yëpp loolu lañ ko rawee. waaw amul donte ko luñ mën di ñàkkit am nañ kilifa. tabarkàlla waaw moo tax daanaka liy xew ci yeneen réew yi du ko fi dégg. waaw te it loolu moom mooy li nga xam ne moo ëpp solo ci doomu aadama. te it wax dëgg yàlla lu mu dolli góorgóor rek doyut daal. alhamdulilah waaw lu mu góorgóor rek doyut. jërëjëf sëñ Fall waxtu bi dab nañu dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ginnaaw ci àll bi ñu la fekk fii ci àllum Touba gi ci tool wi looy tàggatoo. waaw di leen sant yéen ñëpp rek yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen a jógee soow ñëw ba fii wax dëgg yàlla seen xel dalul ci kenn ku dul man ñëw fii fekk ma ci tool yi ak fii ak ni mu xaw a xëcc ngeen ñëw fii maanaam di seet si ma ngir sama jëmm ji wax dëgg yàlla may kontaan naa lool ndax lii yow wax dëgg yàlla site yu bari warañ may woo waaye yow laa ma sa defal émission muy at mooma xaw ma ñeenti at ci ginnaaw boobu laa ko ma sa def boobu laa ko mujj yow laa ko mujj defaatal waaw moo tax loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax ndax yow dama laa mënta gàntul dara moo tax waaw mënu ma laa gàntul dara wax dëgg yàlla sëñ mu taxaa ndaxte wax dëgg yàlla yar bi gis nañ ko gis nañ tey gi tey gis nañ dëggu gi waaw ban àndee ba léegi daal ci yow loolu laa xam ci yow alhamdulilah waaw sant yàlla bu baax yàlla na la yàlla taxaw amiin barke sëñ Tuubaa amiin sëñ Fallou mbokk yi sëñ Fallou Gaye tabarkàlla mbokk yi di ko santaat bu baax ci disponibilité bi mu ñu may te ni ma ko waxee noonu la ku ko gis ci yaa xam ni tànk yëkkatiwu moom micro wax ak moom rek doo ko dégg fenn ndax li mu nekk saa su ne mu ngi ci àll bi mu ngi ci liggéey bi di ànd ak liggéeyu li nga xamante rek moo di askan wi jaamu yàlla di dimbalante ak ñoom moo xam biir réew moo xam ci biir réew mi ak biti réew yëpp ñu di ko santaat bu baax di ñaan rek ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu tabarkàlla ku sunu borom may nag mu géeju lool ci wàllum lasaraar waaye ci wàllum paj dégg ngeen ko tey moom la ñu fekk si waat fii tey ci Touba boo ñëwee Jannatul Naim ci àll bi nga xamante ni àllum Touba gi waaye tamit ci tool yi nga xamante ni saa su ne gis ngeen fa fii lay toog di wéetal sunu borom ngir soxlay askan wi loolu amuñu lu dul santaat ko bu baax di ñaan yàlla sunu borom gën koo taxawu mbokk yi numéro téléphone yaa ngi noonu rek affiché ci barre écran bi 77 la 322 14 84 wala beneen numéro bi 76 751 06 50 di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan doole laa defal tawfeex ak tey seeg na jaax defal la saxab daareen ki barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal sa turandoo ñoo la koy ñaanal bu baax a baax di ku baax di borom xam-xam yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuute